Bu fekkee ne abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñoo xam ne yéen a siifu seen Munawwir TV tey ñaar dikk ak yéen indi leen ci naafile guddi juróom-benneel ba waaye bëgg nañ maa gën a dem ci yaatal bu fekkee na nga bes seen bi nga abonné goo ñu ngi leen ñaan nga abonné activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot bu fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit lu ci am njëriñ ndax danañ jàppale bu baax a baax partagé ko ndax ñu bari mën sa jot. ñu ne guddi juróom-benneel ga ku ca julli ñaari rakka guddi juróom-benneel ba ku ca julli ñaari rakka bu ci ne fatiha benn yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. guddi juróom-benneel ba ku ca julli ñaari rakka bu ci ne fatiha benn yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. dana mel ne ku julli ca maqaama Ibrahima yi ñuy wax nag mooy ngëneel li ci am dana mel ne ku julli ca maqaama Ibrahima junni rakka julli ca Kaaba ga junni rakka faraxe junni dërëm leer junni nit ñu xiif mu ne leer ñu xiif te bu ñaanee suñu borom dees na ko may te itam dana mel ne ku jox ndogu xeetu Seydina Muhammad yëpp sallallahu taala alayhi wa sallam te bu faatoo danañ ko boole ci ñi dee ci jihaad bu faatoo danañ ko boole ci ñi dee ci jihaad te dees na ko musal ci mettitu dee te dees na ko defal mu bokk ca ñu gën a kawe daraja ca àjjana ya te dees na ko te tamit bu dekkee bu faatoo ba dekki ba nit ñi dekki moom dana dekkiwaale leer gu leeree ne leeru jant bi dana dekkee leer gu mel ne leeru jant bi te tamit dana dekkee leer gu mel ne leeru jant bi te tamit dana xettali ci xeetu Seydina Muhammad ñu ko neex dana ci xettali képp ku ko neex ci xeetu bisu am xeex mooy dana ràmm daal ku ko neex te tamit dana tàbbi àjjana te def ko xisaab dana dékkiwaale leer gu mel ne leeru jant bi te dana xettali képp ku ko neex dana ko xettali tàbbal nga àjjana mooy ràmm rek te tamit dana tàbbi àjjana te moom kenn du ko xisaab kon ñëw na ko vidéo bi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu leen jaajëfalaat bu baax a baax. bu fekkee ne abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.